سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله I'm
yàlla subuuxul ndeysaan jërëjëf Kamal jërëjëf Kamal yàlla quduusul rabbul malaa'ikati wa ruux yow yàlla yow rek yàlla yéen ñi bëgg yàlla góor gi fi tasu leen jigéen ñi sar xole leen maa ngi bëgg yàlla buuru jàmm ni ana ñu bëgg yàlla waaye def leen nii ñu màggal yàlla buuru jàmm ni
Americaay mu maam Cheikh Barama waaye soxna May mu Alaaji Sidi Maxtaar mu bàyyi bu mu Cheikh bu Mohamed mu bàyyi bu mu maam Cheikh bu Naama damay laaj ana ñi bëgg Yàlla sama xarit ragal Yàlla moom Alikanta ku bëgg Yàlla defal ni gisal xarit asamaan si taxul kenn wutalu am gisal biddiw ni ci lekki soxna Barka Imam Mouhamad Lamine mu maam si la fekkaay gisal xarit asamaan si amul kenn wutalu am jëm gisal biddiw ni ci lekki jërëjëf ki jëf li lay bari gàtta yàlla yaay moom wa fi kulli shay'in lahu aayatun tadullu ala annahu waahidun yàlla rek yàlla jalaaloo tarnu ma Loolu si
على
Mouhamad Abdou mu maam Sidi la bi kenn ànd ak mbokkam yëpp Cherif Cheikh Ahmed Tidiane mu Cherif góor gi ay dara ñu gën ko xam ci Cheikh Bounama Cherif mooy turam mooy ñu naan ko góor gi Cherif mu Cherif Moulay mu maam Khoya Aïda mu maam Kadibou Sidi Cherif Aïda la borom bu yëpp ànd ak seen mbokk yëpp te bis bi rek yàlla ahlan wa sahlan marhaban bikum ñu ngi am mbégte maa ngi laaj ana ñu bëgg yoon sallu ala Mustafa Yeah.
علي أبي وزير
dafa mel ni soppi maam Cheikh Bouna ma ñëw fi mais tant bi bàyyi bu moo ñu wax nan ko fi def te boobaag léegi réccu wuñ ci dara te booba boole na Njaasaan ak ndànk doon kilifa gi ci barke maamam ci barke yi bàyyam ana ñu sopp maam Cheikh Bouna ma tool baa ngi meññee fii la ñore dafay doon koom ci réew mi tax ñam jariñoo Def leen
mooy géej géej yu rëy yëpp la duy soo gëmul nga seet Cheikh bu ne ku bëgg sama turandoo defal nii kii ko samp muy nuru guy moo ko jur te def ko doono moo waral ko dégg ni ci Cheikh bu ñaan ba doj wa di tëf ndox ma wal di wal wali dem soo gëmul nga seet Cheikh bu kon nga xam ni bu dafa duy Cheikh bu naa ma maa bëggoon a gis ku la gis man ma teg ko bët di ko way mbaa ma gis sa doom ñu naan Cheikh anal Bécaye eskay Cheikh Bécaye moo duggoon ca biir gaal ga daa di geesu ñëpp di jooy gaa yi naa ko amaana ñoo ngi tuub ci lépp lu wéy góor gi door a dem beesaan Cheikh anal Bécaye mooy xay yow mi bëgg maam Cheikh bu naa ma defal ni Cheikh bu naa ma nee na ñuurul kooku mooy yor micro central bu kër la bi ci kër Cheikh Mamadou Lamine maa ngi lay nuyu di nuyu waa daayira bi yëpp yàlla yàlla sax ba mu ñëwee Kajoor daje naa am bari dëkkam yu ko war am bari dëkkam yu ko war
soppe Cheikh be kay taw fi tasuleen maa ngeen sar xolle Serigne Baba Touta si la min be kay Serigne Baba Touta si la min be kay
caa te doon bàyyi bu def leen nii ñu màggal Cheikh bu Mohamed Baye caa te doon bàyyam Cheikh bu caa te doon bàyyam Baye bu yow mi sopp bàyyi soxna mu dikkoon te defal nii ñu màggal borom kaala bu njëkk taalibe Baye ba waa ana ñu ko sopp def leen nii taalibe Baye ba Ay
Abdou Bekay
soxna maay dama jot Alaaji Si taw Cheikh Mouhamed si tasul bagi sa wala may ubbi ma lool may mu am sa Cheikh Deyli ak moom la mu am sa Cheikh Deyli ak moom la ak aji ak ko bokkal bako gaata Alaaji Si bayu mare momi yaayo mi di tuddu mu di buuna mu ngi balak ko toju ne leen ma fal siidi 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 fal siidi siidi la mi bekay waaye mu di buuna mu ngi balak mu bokkal mu di buuna mi ngi bokk Serigne Mouhamed Buuna Serigne Mohamed Buuna mu ju papa ak bu Khalifa ak Buuna Mouhamed ak yéen Sarkon ak Yaama ak Ndeye Mouna wala Khalifa ak Alim ak Alim ak Alim am na mi ci moom si ni mi ci jàlle Abdourahmane nga jox la yéen ba nga ñu la yéen jàppale Fatima moom na Fatima bu Khalifa moom na papa Abdourahmane seeni baay ñoo bokk ndey ak baay seeni baay ñoo bokk ndey ak baay papa Abdou bu Khalifa asubekaay ne leen Cheikh Albekaay taawu Cheikh Mouhamed fi tasuleen naa ngeen sarxale jërëjëf Ousmane soxna yaa may sa yaay war naa mën a nekk jërëjëf soxna baay yaa ma astu ak bu Khalifa ak papa Abdou ñoo bokk ndey ak baay Serigne Mouhamed ak asubekaay Ousmane ñu jox la Khadi ñu jox la Khadi mu soxna mu ni doomi baay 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 Khadi Mouhamed Abdou góor gi Abdou Sidi Abdou Sidi Lamine Bekkaay Fatima ngeen baal ma fekkal dafay voilà mi ngi bëgg a ñëw tant bu mag baax nga may xaar waaye li tax bala ma sañ a dem abu ma ñëw fii ndigal caabi la suubu fee duubu bi su ma kee jërëjëf jaay duubu bi boo ko jaawalee yàlla seen yu bi bay boo ma joxoon ndigal bi ma guddi gàmmu na nga ngay fanaan kër Mouhamed Abdou asubikaay Ousmane Dabo ak Mintu mu Cheikh Papa Abdou war naa mën a ne ma waxaat am ni mi ci ko si di mi ci jàll Abdourahmane nga jub lay yaay barka teel a réer Mintu
xaritam ndax ne moo di jarbaat tabuk Serigne Boubacar wóor na Abdou Rahman Boubacar ku tey aaram la moo di jàmbaar am na gaay yu mu seexal ci yoon bu Jeylaan Mali Cheikh Boubacar Touré ak Cheikh Birama ak Cheikh Fanta ak Jamoxo teg ca Zalma ndeysaan fii di Kulbali Cheikh Assane Mbaye ca Tëngéej Daara Jolo Diouf ñoo ñu seexal la neen Fami ko bu ñu Gambi ak Casamance da gaay mu doon bëgg a sant ndeysaan Cheikh Khalil Fari ak leen ko yéene ana soppe Pape Khalil ana soppe Pape Khalil Ibrahima Khalil Tolaay Baye Adja Cheikh Khalil Fari ak leen ko yéene dem bu ñu dalami daal di gën siyaasa jëkkër Cheikh Oumar wax na mi ngi Cheikh Bay yoroon tariixa bi tey fii ci yoonu Jeylaan far saxu jalabi dëtu dara ma bu yam ñii la doon bëgg a seexal ci yoonu Jeylaan foofa سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله